Bawat na may mozim nang nakot. Ha, ma'am baldolo, baldo. Ha, ma'am biska pare, ma'am foga ang foga pare ko ma'am din baldolo. Kontinue ma'am, usim na ngapi bife ko pare. Iyan ta me no. Nu fe nga nu wa ko na rek lay. Ma'am le na ha olof ale kan dia français. O wa nga français aussi wa galé rek. Acha lay. Bonjour, bonjour cher public. Je m'appelle Mamadou Sidi Tam. Je suis un leader. Je présente mes sociales de Jakarta man. Hey, waouh, quand on est français, alors on quitte ma faute. A content association Jakarta man fait un aide de Yoni Dougou Mamraï pour te faire signature. Content la cause à Jakarta solo mam. Tu m'as dit que ma Khalifa général vous dit. Acha. Khalifa. Allez Khalifa, on le va les cas. Nena Khalifa yo olof ngay wax ñu lay ziar de lo ziar bu baax wala legi Khalifa ko andal wala yow topi buñu annoncer combat bi bo legi nan nga koy préparer ay giri giri ay affaire yoy bo présenter bo paré rek ñu waxtan ci lool wa sama gaay ma nga tuddu Khalifa Ndiaye quoi ñu gën ma xamé ci général hein ma nga ñew ni andak sama quartier quoi jammagne ak zara sama gaay ñu ngi ni yépp bari nañ quoi awa Wow, wow, jamagen ak garage, jamagen fa fu garage, so gamen ga e Jakarta man de, jamagen fu garage. Kaga kerche di kandere. Acha, Khalifa General, kon mam gari. Niki mam im bugam bugu lain. Depi ya kombane dame bo fa niki. Namu wachan bo imba di me ka kai numba numa fi samdi inshallah. Fu hum fit jago gole sada sada Khalifa General, boret anose mana le kombane nuri. Me kegeu mana khalifa ame ame khalifa khupiram dole auto ko pam arbitre kale kapip ramase in wogon na ke ndak apa arbitre kasif le ka ko mbane ramasa khalifa dole es mavin na force ha mam iska ga khalifa khalifa wo pamude no ken tax bo long ci del nege mafa ndama njol tu kam mafa mavin njom njomo njom jolke njom wow kagandi gelo na bogame mbayangi ndebati na lale njom ne dole hoytade mbayangi ndebati na lale njom ne dole hoytade e njom ne dole hoyta chaque jour je prends mon petit déjeuner je vais à la salle je prends mes propres les tay way mbokane mam way mbokane mam way mbokane mam way wow wow Acha Khalifa Khalifa mamale ake an ade tan to punto to asada ngasad acha dole to arbitre fe kale ka tip te bu fam amafo ndiki nam getto kale Khalifa fu nam waccho kombane alwe kombane wa jabun ba pare mam ka me falle rek falle wa yaro barke sera wa ki de makoy dan ki buma jaye lamb dina ko dan buma jaye mystique dina ko dan buma jaye bori dina ko dan mako mun fouf mako uppu dole billahi barke sera wa Voilà, nous n'en avons qu'un Khalifa, les Khalifa les barques serrafal. Allez, ten wagu mam, ten upun dole. Donc Khalifa, comme les cas publics fait année, de nous garder du rail, ambu du signe à tirer nous rêver, ambu ya combattre année, samedi le cas, inshallah. Public fait mes remercia à la part. I. Donc Khalifa les publics fait au remercia à la part à part. Kon Khalifa, les wagu mam, upun dole, wagu to mam, ame ame falle. Kon fop kana les samedi, inshallah, fogum. Inshallah ana lera acha mam niki mam bo xale ka public fi ané den garo ambudit ambudani do wala association de jakarta man ki ané den garo angé no mek akén jek ya mi det do xamé depuis yaw jega combat bo fandi kangé a jakarta man xé xam mo toxé den fo auto ké tigé xum néne wala kum ala jega jek ka ñow na fu den bo gora nga dal de 70 tigé bo les voix ça na ga ma fa des voix ça na ga yina ça to de nga jom kam fi comprendre mi leta i ga ga bu mu leam non ana ga dérena la nga jakarta man kate emo e anda kam in khul na wo sak mas neten rewor jakarta man ana keren kein biya kam in ngulo ka jega nga ngen te jek kay biya dan do lin ngar mbi ke war rein no mbay anta ndiki jega am droit de combat la dene combat ne mi tayo de ngara ndiati tam ko fi la nga samdi meke hay yakin muy neex muy nakare dama koy dan muy ni muy na jaje way ay way mam re star wala mama sagna tay mam Cey mam Cey mam Cey mam Hey Khalifa Hey
ndefe dole okay acha jerejef khalifa papa njaga ni say way sambare hey sambare papa njaga ni wawa ale kolu la ja kolu ale mbapa sa kode say way hey milliardaire hey ale wawa say milliardaire Amin. Dieu, c'est bon. Acha. Amin, combat wa dawala. Combat di kananja ga fosko bogumle. Combat di kananja ga fosko de. Acha mil. Hai, combat di fogame. Rovia kul jende muse bas, rovia kul jende. Rovia kul jende. Sei wai. Acha président papa njaga ñi papa njaga ñi siya kafal rofi akul jeen acha papa njaga ñi c'est bon papa